sama gars yi maa ngi bëgg maa ngi bëggee ñëpp wallahi maa ngi bëggee ñëpp di bëggee gars yi de di bëgg si population sénégalaise bi di bëgg si waa Pastef Nemmeeku Tour waaw di bëggee lu bëri waaw l'espoir est en train de naître te yàlla na grandir ba pare dox quoi fekk 2024 quoi tu vois mooy li ma wax rek population boo xam ne dañ ko daan jox ay tissus ay 5000 ñu dem ba population boobu noonu consciente tu vois di cotiser ay 100 francs ay 200 juróomi dërëm xeebuñu dara ñi bokk ci parti bi ak ñi am cofeel ci Sonko gëm idéologie am adapté ko ñu dem ba am 125 millions 800 999 000 et poussière tu vois ak yeneen ñi xam ne kii bi jëlu ko en compte serveur bi jëlu ko en compte te tànk kanam la am du ma def loolu gën a am yaakaar am satisfaction morale boo xam ne tey jii moom animé quoi vraiment satisfaction morale quoi parce que ñun ñuy ànd ak Sonko satisfaction morale kese lañ ci am quoi tu vois satisfaction morale la kese lañ ci am li ma sama père Gaston di wax bi ñoo rek parfois d'accord ma ci moom yenn yi mais par Gaston bu ñu ne ko lu tax nga boo tëggee combat da ngay perte mais doo bàyyi làmb mu ne satisfaction morale mu ne moom bu tëggee ñaari affiche bu tëggee affiche bu neex sénégalais yi toog seen kër naan ataaya bu ñu naanee ataaya rassemblement boobu noonu ak làmba ji neexoon na tey même bu perte du ko yëg na satisfaction morale ñun waa Sonko yi nag loolu moo ñu dal quoi tu vois satisfaction morale même bu fekkee tey jii maanaam dañuy joxe suñuy sieur di wax ñuy jànni doo leen mës a fallu seen waa ji nii di ak nii mais bu ma demee ba gis lii nii population bi di mûrir ñu gis li ñu naan la politique autrement commencé tegu politique autrement je dis bien te ki indi loolu muy Sonko sama xol day du def loolu mën a sedd rek lay mën a def donc maa ngi sant yàlla bu baax te xam ne mission bi nag comme affaire yi commencé naa neex bu fi yemoon sax mu neex nag sans farce nag bu fi yemoon mu neex parce que lii mission gënu ko rëy fekk un peuple qui est en train de dormir nga yee leen non ça c'est une loolu mission bu grave léegi fi may ñëwee mooy je vais venir en benn réponse bref réponse sax ñu mérite ñu may perdre sama temps quoi mais dama ciy wax tuuti rek muy maanaam Aïssatou Diop Fall ak Maître El Hadji Diouf Maître El Hadji Diouf man dama bëgg maanaam tey jii nga xam ni bu la neexee nga ni Sonko ñu tànn la moo gën parce que yow def nga dara Sonko amul CV d'accord boo leen neexee am nga droit loolu parce que yow plus fort reste nga nekkee député Sonko tamit plus fort reste nga la nekkee député loolu genre de mooy maanaam tey jii yéen ñaar ñëpp bitu mbagg ngeen déparé mais léegi Sonko grossiste la yor d'accord ñu plus fort reste lañ nekkee député yow plus fort reste nga nekkee woon député mais dañ naa bàyyi si marché bi lañ la fekk di jaayee ndoog yow buy Dakar yow ngay jaay ay petit cola ay buy ay Dakar waaye léegi ñun dañoo xas la di xoos ba nekk li nga grossiste ngir yàlla reconnaître suñu mérite d'accord plus fort reste lañ ñëwee amuñu kersay wax ko mais léegi grossiste lañ yow plus fort reste boobu noonu fa nga resté ba léegi mais ñun dañu koo dépassé ba dem élection def troisième yow da nga war a toog naan Sonko bi de jàmbaar la te jox na ma motivation ndax fi la commencé woon tey ji fi la ak donc satisfaction boobu nga daan noonu la daan sax parce que dama leen di briefing nag damay pare Aïssatou Diop Fall moom nee na lan Sonko ne sera jamais un leader c'est que da ngay li ñu naan dama lay tontu leader bi mooy li may wax rek gars yi ñu ne Sonko jëlul paie enam d'accord mais ñu jëloon paie li Sonko def defuñu ko mënul nekk leader waaye changé na génération changé na politique boo xam ne pendant depuis avant l'indépendance ba léegi moom Sonko ñëw changé ko kooku bu nekk leader kat mooy nekk leader loolu rek doon na leadership fekk peuple bi nelaw avant 1960 nga yee ko gindi ko non loolu bu nekk leader loolu mooy leader la politique autrement loolu day benn leadership fekk ñoo xam dañ nekkoon ci lu bon ngeen di leen ci lu baax fekk ñu doon nelaw nga yee leen non loolu bu nekk leader la mooy nekk leader yow nag togal foofu di wax rek parce que éternel mécontent nga ku log du wax parce que Gaston ne na daan jële fële bu ñëwee may la nga wax tubaab mooy loolu noonu te bu Sonko faloon suba nga ni j'ai jamais été kii doo laa ko tubaab nag gars yi ne Aïssatou Diop Fall day laa ko tubaab nag gars yi ne da nga say Sonko nii affaire ay sa mooy loolu quoi tu vois parce que vraiment moom c'est physique du ma ci wax parce que nit bindul boppam man mii am naa ay défaut physique mais nangul yàlla def bëgg ngóor yàlla taw tawlu ngóor bañ ngóor yàlla taw tawlu ngóor te ngaa bëgg ngóor te yàlla taw tawlu ngóor avant bu tee may la sama gars yi doo leen ko sama kanam gu ñaaw gi génn ñi météo ñu may perdre sama temps plus fort reste d'accord mais léegi ay grossiste la El Hadji Diouf ñaanal ñu waaye ñoo départandoo ci marché bi ñoo ñëwandoo Italie amuñu këyit amoo këyit